asalaamualeykum ayuha almushahiduna alkiram fi kulli makanin bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki réew mi bokki biti réew jàmm ñëw na mbég mi ñëw na xéewal gi ñëw na sëñ bi woote na sun borom dafa wax ne yaa ayuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasulihi iza daakum lima yuhyikum borom jamono woote na jëme ci mbégte jëme ci luy xettali bindee fi muy bisub xasida boo xam ne bii ci luñ mas a xam ci diiru ban fàttali kook tey journée xasaayit boo xam ne bii borom Touba moo ko wooteel boppam fii fi Touba loolu daal képp ku ko fekkee war ngaa sant yàlla bu baax ndax réew mi soxla na ko bindee fi soxla ko adduna soxla ko ci anam yëpp kon nag ne ñëpp jóg ku ñu ragal sa ginnaaw na nga ragal sa bopp sa biir dikk leen wuy si ci wooteb sëñ bi bu ko defee aajo yëpp dana faju mbir yëpp dana jub noo ngi ñaan ci barkeb sëriñ Touba sëñ bii ko woote di Cheikh Mouhamadul Mountakha ak sëñ bii mu ko teg ci loxoom di rakkam di naayibam Cheikh Hamzatu Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou ak rakkam yu baax yi ak bokkam yu baax yi ak kuréel bii nga xam ñooy xisbu tarxiya sëñ Yuusu ne ci bopp bi ñu jox ko liggéey bi dénk ko ak mboolem taalibe sëñ Touba yi foofu waay mën a nekk na ñëpp ñëw wuy si sëñ bi te defee ko ni mu ko bëggee incha allahu taala lu waay bëgg xaj na ci yàlla nañ ko fekkee te am ci ngërëmam bi jaahil xadim wa izzati maqdumihi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñëpp nan waaj wuy si bis boobu nga xam ne mooy fukki fan ak benn ci weeru mois de août war a dajeeg benn fan wala ñaari fan ci weeru muharram yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te sëñ bi am ci li mu bëgg bu amee li mu bëgg danañ am li mu bëgg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu